gis nga Diop lan la yor yow oh Diop doo gi noonu bul forcer action songale na ko dam fuuf doole la ilaha illallah ndeysaan Rafkat ak Ala Accu ndeysaan ñu ngi noonu ci digg géew bi mbokk yi Rafkat moom moo nekk na le moo sànni ku Ala Accu mooy fayu noonu mbaa kaawa du amaat Ala Accu jël na ku Rafkat door mu daanu la ilaha illallah waa tet waa Rafkat yow moom lii lan la waa tey lan moo xew tey door mu daanu bëri na si làmb ji Rafkat door na Ala Accu mu daanu bool bi lii la Rafkat sal booy duma seen morom barki alxuraanu karim kii de wax naa ko dama koy dóor mu daanu kii duma moromam wax ji moo bëri badu nañ ma jox samay morom barki alxuraan ñoom kiriku nañ ma leen jox man duma moromu booy yi barki Seydouna Mohamed nañ ma jox champion yi nañ ma leen jox waaw mère maa lay dégg on est ensemble merci dama kaa yàgg a préparé kii dama kaa gis entraînement dafa ñëw pour xeex ak man damay seetaan ay boxam dama ko gën a door barki alxuraanu karim maa ko téeméer yoon du pen sax. mais est-ce que xam nga ne yaa def troisième kaw tey si journée bi mais benn ñëw ni sa boss. noonu la demee nag bilaa walaay kii dama koy door mu daan su ma wax nag door mu daanu. kan moo nekk sa kanam. kii ko Baba Diakhal ku daan bugg naa. kan ngay wax tey. bilaa walaay Ousseynou di ko sant bu baax promoteur bi suñu mbokk la jàppale na ma bu baax a baax vraiment di sant waa Mbusna di sant ñëpp ñoo xam jàppale ma ci combat bi barki alxuraan nañ ma jàppale waa Mbusna waa Ngunjaan nañ ma jàppale bu baax a baax dama soxla jàppale wala ñu seen morom barki alxuraanu karim nañ ñu jàppale ngir yàlla ñu am champion ma loolu laay ñaan di ñaanal Mbaye Gouy Gui suba yàlla ko yàlla may ndam Mor Kangang yàlla ko yàlla may ndam bilaa walaay xam nga di baalu ñëpp ak barki alxuraan macha allah